سيدي برحمة باب الحضارة بك بل ما جرى ما برحم يا دي بحر ما لولا على سيدي برحمة وخلن سيدي برحمة موي بورم جامانو باي نياس ñun suñu góor gi mooy borom jamono Baay Ñas ñun suñu góor gi mooy borom jamono Baay Ñas Baay Barhama keroog ba ñu pare dem xaybu ba di sukuraat yal nang fa teew jox ñu yónneen Sidi Barhama yërmande yàlla gi ku la am ñas am na seetas yal na yàlla def ñu nongo Sidi Barhama wax leen Sidi Barhama mooy borom jamono Baay Ñas ñun suñu góor gi mooy borom jamono Baay Ñas ñun suñu góor gi mooy borom jamono Baay Ñas Baay Barhama. asalaamaaleykum mbokk yi comme ni ñu leen ko waxoon sànq rek am na ñu ko gisee woon rek fa tabarakallahu ci mbokk yi nga xam ne mooy client yi waaye tey nag ñu ngi nii ci ki nga xam ne ki élément la fi nga xam ne mooy ci bidigu pay bi dañ koy dalal daal di ko nuyu bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim salaamaaleykum wa rahmatullaah ñu nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bëgg ñëpp di gërëm ñëpp. macha allah sëñ bi Cheikh Tidiane dafa mel ni si place bi nga nekk di fi liggéey kon dañuy ànd yow dugg ci biir place bi nga présenté ñu li nga xam ne mooy bagage yi fi ne kon ñuy njëkkee ci li nga xam ne rek mooy kurus yi mooy seen nii mu rafet lool taaru lool sëñ bi bisimilah da ngay dikkal leen ci kurus yi yan prix moo fi am. waaw Cheikh bi bu dugg pay bi mi ngi nii xam nga yàlla dafa def doole yam am na ñoo xam ne am nañu kurus moyenne bu 50 000 am na ñoo xam ne amuñu ko comme demee na noonu day tax façon course bu nekk ak fii ak prix bu nekk kon ne xam na ne boo xoolee course bi yaa ngi xam ne baxlin la baxlin bi nag am na ci prix yu xewale yoo xam ne nii ku ne mën na koo am waaw te façon baxlin bu ne tamit am na ni mu amee couleur bi noonu la amee yeneen façon yoo xam ne ay couleur lañ ku ne gis nañu course bi moom am nañu koy tuddee am na ñu koy tuddee zeytun kurus bu baax itam ni mu amee bu mag noonu la amee bu ndaw bi parce que am na ñoo xam ne de préférence bëgguñu kurus bu dijji kon ñooñu dañuy am bu ndaw bi xam ne dinañ ko mën a utiliser def ko seen poche te du leen gêner waaw gis nga modèle yi moom la ñu wax Fayrouz moom it comme bi taille 8 la taille bu ndaw la su ñu amee taille bu ndaw bi noonu la amee tamit taille bu mag boo xam ne numéro 10 la parce que kurus yi ñetti taille la waaw dafa am par numéro am na numéro 12 moom moo ci gën a mag am na 10 am na 8 lii ma tey nag moom mooy 8 waaw jigéen ñi souvent moom la ñu faral di yor waaye ñàpp nag am na góor yoo xam ne ni moom tamit moom moo leen di gën a boo façon boo ci bëgg rek yooyu yëpp am na fii ci boutique pay bi. macha allah ay kurus moom sëñ bi est-ce que yegg na ay kurus 100 000 100 yéen waaw Cheikh bi kurus moom amul prix. kurus moom amul prix. te am na kurus yoo xam ne tamit yegg nañ foofu parce que am na kurus yoo xam ne ay yusur la kurus yu xaalis la moom yegg nañ foofu am na yoo xam ne yegg nañ plus de 100 000. bu ñu demee ci côté bee di nga gis ni foofu kurus yoo xam ne waaw ay 50 000 150 000. baax na bu rafet la itam te taalibe taamu nañ ko loolu ndax dégg naa ci Cheikh Mahi Cissé muy wax ci Youssouf ngëneelu Youssouf ndax taalibe yu bëri dañ ko taamu di ko wérdee kurusu Youssouf boo ñëwee ci comme genre Youssouf bi ngay gis mu weex ci kurus bi yëpp xaalis la xaalis la te xaalis original la te li ci dalil mooy buñ la ko jaay bu la neexee nga yóbbu ko fu la neex ñu saytul la xaalis gisee ni dafa rax leneen lu dul xaalis rek boo ñëwee da koy delloo waaw parce que lu leer la ñuy jaay lu wóor la ñuy jaay xaalis bii ngay gis gal pur la 100% gal moom lañ ko jëlee tëggee ko per bi tamit li ngay gis lu weex ci biir xaalis la moom day jar ba 150 mètres kurus bi day jar ba 150 mètres am na ci façon nag yu bëri te ute boo gisee numéro 12 bi ma la doon wax
bii mooy numéro 12 parce que am na ñoo xam ne nii pour ñu sentir li ñuy wérdu foog ñu téye course bu dijj parce que ci la ñuy sentiree ne ñoom ñi ngi wérdu bu ñu téye course bu ndaw rek amaana mën nañoo sauté wala juum ci per yi moo tax numéro 12 tamit am na fi ci ay prix nag yu xewale ay prix yu xewale waaw prix boo bëgg rek am na fi ci course yi am na ci nag waaw ay 10 000 am na ci 10 000 ba 150 000 am na waaw course 1000 francs sax am na fi 1000 francs course téeméer sax am na fi waaw yooyu yëpp am na fi ndax course moom du dara du compter kaay am na ñoo xam ni yëg-yëg bi ñuy am ci course moo tax mu leen di jaral yéen mais am na ñoo xam ne tamit comme dañ koy jàppee compter kaay ñu jënd course 500 ak 1000 francs bu ñu jógee si course yi jëm ci côté bi mbaxane yi waaw mbaxana yi tamit yëpp am na mbaxana yëpp am na d'habitude bu njëkk dañ daan jaay mbaxane awsa yi moom lañ daan indi waaye comme dañu ne boutique P bi dafa nekk boutique boo xam ne ñëpp la fi nekkal ñëpp la fi nekkal kulukum ku fi dugg rek war nga mën a yëg sa bopp ci boutique bi ba tax na dañoo jël mbaxana yi dugal ci yeneen ak yeneen ak yeneen ku ne gis na ni yii ci kaw ay mbaxane awsa la waaye ku ne xam ne ni tamit am na bonnet carré ku ko dégg sa xel war naa dem ci bonnet carré bi gars yi nga xam ne ñoo soppee Serigne Babacar Sy te xamul bonnet carré ba borom bonnet carré ba da ko wekkal bii mooy bonnet carré bii ku ko dégg rek sa xel day dem ci Serigne Babacar Sy waaw dëgg yàlla ñu ko fiy jënd tamit lu baax ci ay prix yu xewale te ku ne xam ne ni bonnet carré bi tamit original la bu bonnet carré boo xam ne daal boo ko teg yeneen boo waxee bonnet carré di nga tudd Aziz mbaxane bi nga xam ne suñu maam Abdou Aziz moom la daan sol moom it muy mbaxane bu baax bu am valeur fekk ci ay couleur yu ute am na marron am na bleu gris façon couleur boo bëgg rek am na ci ku ko gis rek sa xel dina dem ci Baba Lamine waaw moom la ñu wax dem na ba ñu tuddee ko mbaxane Baba Lamine moom it am na ci couleur bu ne am na ci couleur boo xalaat am na ci waaw ku ne xam na ni mbaxane égyptien yi xaabilul quran yi ñoom mbaxane yi la ñuy sol ñi nga xam ne ñi ngi faral jàng alquran di def tajwid mbaxane yi la ñuy sol fii dañ ko fi laaj lu bëri te tamit ne ay kilifa dañ ko fiy jënd waaye ku ne xam ne ni tamit mbaxane bi moom dem na ndeysaan bañ tuddee ko mbaxane Macky Sall parce que Sénégal d'habitude ku ñuy gis ngay faral di sol benn mbaxane souvent dañuy dem ba dippee la mbaxane boobu mbaxane bi moom mooy mbaxane Macky Sall moom nag ni mu amee mbaxane Macky Sall noonu la amee bu tudd Sonko kon naa la ko laaj ndax su Macky Sall amee Sonko raam jëlal ma ñaari mbaxane yëpp Macky Sall ak Sonko waaw incha bi Sonko bi mi ngi nii Macky Sall mi ngi nii yéen ñi seetaan Gëm sa bopp yéen may ci commentaire laa bëgg ngeen wax ma Sonko bi Macky Sall ban moo daax waaw loolu nañ ko bàyyi gars yi inshallah mais yëpp nañ ko bàyyi gars yi mbaxane bi moom tamit moom mbuggutu la tudd mais mbaxane boo xam ne tamit sëriñ si dañ ko bëgg kilifa dañ ko bëgg mbaxane bu raar maa ngay gis ku koy sol waaw mbaxane bu raar boo demee Europe sol ko da ngay gis ni yàlla da lay dimbali ci seddaay bi dañ ciy mucc am na mbaxane tamit bu ñuy wax Barham Diop ñu ko dippee Oustaz Barham Oustaz Mahmoud Diop comme li ma la wax rek ne la fii d'habitude mbaxane bi ngay faral di sol dañ la koy tuddee moom Barham Diop bi original la am na ci ay couleurs yu ute ci prix yu xewale am na fi waaye comme bi dafa nekk boo xam ne nii day jóge ba Égypte te peut-être prix bi mën naa am tuuti différence par rapport ak li nga yor sa poche gars yi nag defar nañ ci boo xam ne ni contrefaçon la mais nduru na ko mais ci prix bu yomb tamit boobu comme mooy bii benn lañ ci ñi nga xam tamit bëgg nañ ko te seen poste demeewut noonu luñ joxe rek daanaka dañuy am bu mel nii ak Barham Diop macha allah sëñ bi xeeti daal yi tamit ngeen di gis ci suuf yëpp sëñ bi xam naa mu laalam ay quelques daal rek waaw daal Marrakech gis nga Marrakech bi yaa ngi gis ñu bind ci super royal ni nga gisee bii ñu bind ci super royal noonu la amee beneen boo xam ne moom moo ko gën original comme bii
da ngay gis ne bii moom moo gën a original bii te prix yi tamit dañoo ute donte bii original la waaye prix dañoo ute waaye bii nit lu mu nekk original moom am na ku gën a nekk original waaw boobu moom mooy Mercedes moom it tamit am na fii kilifa yi tamit bëgg ko di ko sol taamu ko lool di ko sol macha allah. yeneen xeet yi may gis ne yëpp ay xeetu maraakis macha allah. waaw yooyu yëpp ñu ngi fële. macha allah am na solo. boo ñëwee ci vitrine bi. vitrine macha allah. waaw ba da nga gis ay garab yoo xam ne dañ ko defaree ay produits traditionnels. mu nekk ay garab yoo xam ne dafa naturel. amul benn effet secondaire. garab yu naturel la. boo ñëwee da nga koy fekk lu ko mel ne garab yu may appétit. am na fi lu ko mel ne garab yoo xam ne dañu baax ci ballonnement. garab yoo xam ne dañuy baax ci hémorroïde ulcère ndoxu siti yooyu yëpp boo ñëwee da nga ko fi fekk. la façon garab yooyu yëpp am na fi am na ay cuuraay tamit yu baax boo ñëwee di nga ko fekk ci boutique Pay bi Foroté boutique Pay bi daal chat bi macha allah waaw yaa moo ëpp ñun ci li ñuy jaay parfum islamique la parfum la boo xam ne nii nitu diine dañ koo bëgg uuti nag am na façon yu ute waaw te original tamit la ñuy doon waaw mën naa la jëlal benn oud boo xam ne par exemple comme oud bi mu ngi tudd oud arabia gis nga oud bi parfum jar na 150 000 te gënu koo neex maanaam liñ lay wax nii pour nga xam ko da lay jaral yow nga ñëw jënd ko 3000 francs nga dem xoolal sa bopp ñu duñ la wax dara boo ko demee xoolal sa bopp yow yaay ñëwaat fii na jaayaat leen ko man dès le début bi mu fi nekkee daanu ma ko utiliser mais dama ko essayé benn jour depuis boobu du ma parfum beneen bu dul moom te fu ma dem dañuy naan ma sa parfum bi ban parfum la waaye nag bii fii rek nga ko mën a amee ut bii fii rek nga ko mën a amee waaw verre yi chat bi verre yi nit ñi dañ koy réclamer maanaam clientèle yi fi ñëw dañ koy bëgg moo tax tamit ñu tegal leen ko parce que lépp rek ngir satisfaire suñuy client lépp lu ñu uti rek buñ duggee fekk ko fi moo tax lépp loo xam ne duñ ko jaay sax ñoom ñooy mujj weñaar suñu loxo ba ñu teg ko fi bien vrai que ni sax place bi mayuñu ko waaye nag ñi ngi jéem a xajal ba lépp loo xam ne nii client bëgg na ko bu duggee ci boutique Pay bi fekk ko fi waaye tamit ci kaw prix yu xewale boo xam ne moom du ci gaañu ñu nit duñ ci gaañu kon gis na ni photogré yi ay original la am na ci prix yoo xam ne ni tey su ma la ko waxoon da nga naan man mi kat photogré ya ma daan dégg ci prix bii ak ci prix yi uti nañ te original la waaw montre yi tamit yëpp a ngi fi comme ni ma la ko waxee nit ñi ñooñu ko réclamé ñu tegal leen ko fi ñun ñoom lañ fi nekkal bu ñu xëy suba ngoon client yi lañ fi nekkal nekkuñu fi kenn ko dul client yi moo tax lépp luñ la laaj te nga gis ne lii sa diine may na la nga jaay ko dañ koy ut exposé ko. macha allah ñu ngi ngay gisee jàllaabe yi tamit. waa jàllaabe yi ci kaw moom it am na façon bu ne jàllaabe plus de 20 pièces modèles yu bokkut ak sa morom ñu ngi fi. am na jàllaabe yu am tubay am na yu amul tubay am na yu am capsule am na yoo xam ne amul capsule ku ne gis na ni jàllaabe bële ci kaw boobu jàllaabe bu coton la gabardine am na jàllaabe yi nga xam ne baax na ci mag yi te en plus seddaay bi am na nu mu lay sodalee boo ko solee da nga yaakaar ni sax tàngaay lañ nekkal ke ñu ci seddaay waaw ku ne xam ne ni jubbo mooy jàllaabe bu riche ci ñi ko xam moom mi ngi jógee ba Égypte ci dëkk yu sori ñu ko fay commandé stock bu bëri parce que pour nga jot ci day jafe te GP yi léegi yoon yi dafay xaw a metti ndax buñ koy def dina metti mais dañ ci commandé lu bëri teg ko ndax client dañu koy laaj comme moom dafa xaw a cher parce que yére bu baax la ci ku ko xam tamit ñàkkul ni am nañ fi contrefaçon bi nga xam ni moom fii lañ koy defaree moom tamit prix bu xewale mu rafet loolu tamit waaw jàllaabe daal cher bi am na yëpp semis allah ji qualité boo ci xalaat rek am na fi macha allah am na fi sëriñ bi si jàllaabe yu rafet yi macha allah ci kopp ci naaj yëpp am na solo. kaamil alquran ñëpp a ngi fi boo ci bëgg rek moo am na kaamil boo xam ne ni mën nga ko amee ci prix tamit yu xewale façon bu nekk tamit am ci téere yi tamit
am na yu ci am waaw bu dee téere bàyyi tamit day am mboolem téere bàyyi tamit dafay am yëpp tamit mu nekk ci disposition wu taalibe yi yëpp képp koo xam ne nii boo duggee ci boutique Pay bi gis fi kurus boo dee taalibe bàyyi sa xel war naa dem ci kaamil war naa dem ci leneen ak leneen parce que bàyyi ci boppam moo ñaan ne maa ngi ñaan alxuraan doon suma karama waaw comme demee na noonu moo tax taalibe dañuy fàggu ci kaamil yi bu baax ñu tamit ñu leen koy yombalal bu baax macha allah am na solo kaamil yi comme ni nga ko waxee téere Malang Cheikh Ibrahima mais dama gis fi ay jàllaabe jigéen kon da ngeen dox ci mbiram jigéen waaw cheikh bi waaw comme noonu rek yàlla moom bu tuddee góor rek tudd na jigéen waaw te wax dëgg yàlla lépp loo xam ne ni bëgg nga mu avancer foo nga boole ci jigéen lépp lu war a jëm kanam bu ci jigéen bokkul rek li ciy sotti du bëri de waaw moo tax yëre jigéen yi tamit dañ koy soxla di ko fi teg ku ne xam ne ni comme modèle bi ma tey nit ñi dañ ko daan commandé ba Dubaï da ngay commandé jàllaabe Dubaï nga ñëw fekk du pointure bi nga soxla par rapport ak bi nga commandé nga commandé jàllaabe Dubaï mu ñëw fekk modèle biñ la wan ak biñ la livré du bokk waaye nag boutique Pay bi dafa ne fàng ne dagg yow boo ñëwee yaay xool couleur bu la neex yaay xool sa taay dugg ci ruku bële sol ba mu jot nga dem wan leen beneen couleur sëñ bi ñu xool wan leen beneen couleur beneen modèle lii beneen modèle la bii beneen modèle la bii moom mi ngi jugee Maroc moom it ci prix yu xewale boo ñëwee da nga ko fi fekk te am na ay couleurs yu différents yu boo ñëwee da nga ko fi fekk waaw am na yoo xam ne nii ay capsule kese lay am moom it jàllaabe bu rafet 100% coton boo ñëwee tamit da nga ko fi fekk ci ay prix tamit yu xewale ci col yi waaw col yi cheikh bi ma ne ko ba ci col yi waaw gis nga mi ngi noonu da ngay dem ba yenn bagage yi da lay réer waaw waxuma la ko rek waaye mbàjj sax nga fi mbàjj macha allah maa la ko wax mbàjj mi ngi fi sijaada bu mën a jël 12 personnes mi ngi fi sijaada boo xam ne nii tey boo ci toogee day mel ne du sijaada mi ngi fi ay dàll tamit yu baax yoo xam ne nii ay orthopédie la yoo xam ne dañuy baax ci tànk tey faj tànk tamit ñu ngi fi sijaada boo xam ne nii mën nga cee toog julli ba pare toog di wér di wéeru am na fi xam loolu nag fii la am waaw sijaada bi moom boo ko lalee sama caméraman dama bëgg nga jëlal ma sijaada bi baax moom boo ko lalee julli ba pare yow booy def say awraat nga koy teg rek wéeru boo wéeroo noonu mënti doy sëñ bi lii dana wàcc macha allah mbokk yi yéen a ko gisandoor lii moom maa ngi koy doog a gis sijaada boo xam ne nii li ngay julli ba pare daal di wéer doon ndax toog wéeru sax dafa baax ndax ñu bëri wéeratuñ kon daal yéenay solution bi nu ma ko waxee rek macha allah du ma dañ di ko ci wax sëñ bi yii moom taarkal yii mag ñeeg ndaw ñi ñëpp ci war a am waaw ba ci xale yi xam nga xool nañ mais yaakaar nga ni yére xale amu fi ba tey jàllaabe xale tamit am na ci boutique Pay bi 3 pièces yu rafet yu mucc ayib macha allah boo ñëwee da nga koy fekk ci boutique sama caméraman bi yàlla ko wan ba nga gis waaw yooyu yëpp am na ci boutique Pay bi incha allah waaw am na ay col maanaam am na lépp daal macha allah Pay bi daal macha allah lépp loo xam ne ni nit dina ko yittewoo ci wàllu diine bu dee sell moo la tax a jóg ak sollu sell doxantul ndànk ba Parcelles Assainies unité 26 nga laaj ci école bi 26 taxaw fa woote ñu teetal numéro bu ñuy woote sëñ bi numéro bi boo ñëwee di nga woote ci 77 010 04 21 moom mooy numéro principal bi boo ñëwee di nga boo wootee dinañ la indiquer incha allahu rabbi macha allah sëñ bi xam naa rek mu des tàggatoo bi rek ak ñaaxaat client yi waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp vraiment gis nañ client yi seen taxawaay ci boutique Pay bi gis nañ seen jublu ci boutique Pay bi ndax ku ne xam ne ni boutique Pay bi doyutoon nii ndax boutique Pay bi am na foo xam ne moom la yemoon na la ci kanam waaye nag client yi dëgg yàlla jublu biñ jublu boutique Pay bi may nañu tey ba ñu mën koo yokku espace bi rien que pour ñoom marchandise yu ñu bëgg ñu fekk ko fi ku ne xam ne ni tey jii ci bisu inauguration bi ku xool boutique bi xam ne def nañ ci xaalis bu bari waaye loolu yëpp du pour man du pour Mouhamad du pour Aliou du pour Mafali pour client yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci boutique bi pour ñoom la waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ziar ñëpp di wax ne tamit nit ñi bu ñu ñëwee fii lépp lu ñu ut ci yére ci mbaxana dinañ ko fi fekk ci prix yu xewale tamit incha allah rabbi
macha allah jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi kontaan bu baax a baax comme ni ma leen ko waxee rek bitigu P bi daal lépp a ngi fi ndax dama dalee moom ci sànce bi ma ne ko sëñ bi kurus laa bëgg mu génneel ma kurus yi yéen a ko gis ma ne ko sëñ bi daal yu nice laa bëgg mu génneel ma yéen a ko gis ma ne ko sëñ bi koppate laa bëgg mu génneel ma yéen a ko gis ma ne ko sëñ bi jàllaabe laa bëgg mu génneel ma jàllaabe yoo xam ne man fii laa ko mos a gisee fii kese laa ko mos a gisee ma ne ko sëñ bi nag kanaa bu ma paree ci loolu dina am kaamil alxuraan mu ne ma kaamil alxuraan yaa ngi fi téere Mawlana Cheikh Ibrahima yaa ngi fi yeneen téere yaa ngi fi téere boo bëgg bitigu P bi da koy jaay fa tabarakallahu bitigu P bi daal mooy solution bi ay mbàjj yeeg yëpp a ngi fi li ma ci gën a daaneel nag mooy sijaada bi nga xam ne da ngay julli ba pare daal di wéeru fa tabarakallahu def say awraat kon daal ñu ngi leen di béggee yéen clients yëpp ñu ngi leen di wax ngeen ñëw bitigu P bi numéro yooyu ngay gis mooy affiché ci suuf incha allahu rabbi koo ci wootee rek da nga jot dañ la indiqué ba nga yegg si fi nga xam ne mooy ci bitigu P bi daal mooy solution bi ñàkk koo xam wóoru clients yëpp daw si leen ngeen dem parcelle unité 26 en face école 26 ngeen laaj ci bitigu P bi mooy solution bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah